mbokk yu baax yi safoo di seetaan waxtu wu nekk chaîne bi di La Message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne La Message TV rawatina seen jotaayu càmbar yi ngeen di faral di ànd ak ñun waxtu wu nekk ñu nuyu leen ziyaar leen tey nag mbokk yi ñu bëgg a def rek benn taxaw seetlu ci ñaari vidéo yoo nga xam ne dañ ko suivre. benn bi question la ñu ciy posé xam na bi ci des nag laaj na jànget vidéo bi nga xam ni question lañ ci bëgg a posé mooy dañu suivre ci benn site internet ci benn waay bu ñuy wax délégué Amar ñu def révélation bi nga xam ni daf ko def rawatina ci guide religieuse mais li ñu jaaxal ci miniature bi ñu def dañ ci def photo Serigne Moustapha Sy def nañ ci tam photo Mame Fallou mais bu ñu suivre li nga xam ni def na ko wax na ko aussi photo bi ci boppam dañoo gisul palaasam ci waxtaan bi en même temps photo bi ci boppam dañoo gisul maanaam photo bi ci boppam lu tax ñu andi ko ñoom ci seen waxtaan. loolu question la boo nga xam ni dañ koy poser ki moom site internet bi en même temps poser ko tamit ki nga xamante ni moom moo doon def révélation bi ndax tamit am na loo nga xam ni kenn xamul lu muy niiru da ngay def sa révélation jël photo Serigne Moustapha Sy def ci sa miniature te sa début ba fin li nga doon wax yow amu ci dara loo nga xam ni lié na ak photo bi nga xam ni moom nga def sa photo miniature loolu question la boo nga xam ni dañ leen koy poser su fekkee mën nañu ci répondre tamit ñu répondre ñu ko ci. deuxième bi nga xam ni tamit mbokk yi bëggoon nañ ci def benn taxaw seetlu vraiment muy lu ama am solo te nit ñi war ci tirer seen attention mooy li ñuy tuddee concours sang néew. dañu gis benn site internet boo nga xamante ni nii message bañ fa jàllale am na solo te mooy ñoo nga xam ni dañu organiser concours sang néew ci biir concours sang néew bi ñu gis ni am na ci maire boo nga xamante ni moo jël paie ci biir concours sang néew boobu mbokk yi message bii nii ñëpp war nañ ci bàyyi xel ndaxte tey jamono bi fan la toll réew mi moo toll foo nga xamante ni tey ñun suñu diine dañu koy fawe tey ñaata ci loo nga xamante ni ci suñu wàllu diine ñoo ngi dundandoo ak moom nga xam ne bis bu nekk war nañ ko pratiquer te tey boo xooloon ni musulman yi tey réew moo dem bu fekkante woon ni 100 personnes lañ mën ngaa wax ni 99% yépp amu ci kenn koo nga xamante ni tey boo ko interpellé woon ca loola mais mën na la ko jàngal tey mbokk yi sangu farata bi nga xamante ni moo gën a oyof ci ñun bari na ñoo nga xamante ni nii soo leen laajoon naka lañu war a mën a sangoo farata mënuñu la ko jàngal wala ñu defal la ko na mu ware mbokk yi tey jii nii naka la ñuy takke sëy bari na ko nga xamante ni tey jullit la soo ko laajoon naka la ñuy takke ab sëy mënu la ko jàngal mbokk yi naka la ñuy dugge ci toilette diine nam la ko waxe bari na ko nga xamante ni tey boo ko laajee mënu la ko wax mbokk yi tey jii nii suñu demee ba nga xamante ni nii sang néew dafa nekk lu nga xamante ni lu tumuranke la xoolal tey tudd doom nit juddu ñu war ko tudd wutal ko tur bari na ñoo nga xamante ni tey boo leen laajee naka la ñuy tudde doom mënuñu la ko jàngal mbokk yi suul néew waajal néew jullee néew bari na ñoo nga xamante ni tey boo leen laajee naka la ñuy jullee ab néew mënuñu la ko wax tey
kon suñu demee ba jamono toll foo nga xam ni am na ay nit ñu am yitte am taxawaay mënoon a organiser leneen ñoom tey ñu taxaw organiser concours sang néew ñu dem tey ba ay waajur di jël pee ca loola dama jàpp ni seen nga lépp lu ñuy màggal di ko yëkkati di ko amal solo mais maire bi nga xam ni moo jël pee ci sang néew gi bu fekkante ni joxe mais ay cadeau rek jàpp naa ni moom la ñu war a jox cadeau waaye malheureusement li Serigne Moustapha Sy di tuddee alminzaarul mudannas mooy lonet yoo nga xam ni dafa tâche mu ni lonet yoo nga xam ni dafa tâche léeg-léeg ki ko takk lëndëmaayu lonet bi dana tax mu jàpp ni ay bëtam moo neexul te fekk na ci li mu takk la loolu su ma ko waxee lu mu signifié mooy tey réew moo nga xamante ni nii xam nga lan la ñuy concours ñun kan moo dàq fecc réew moo nga xamante ni nii xam nga lan la ñuy concours kan moo dàq saaga ndey réew moo nga xamante ni lan la ñuy concours kan moo dàq fen kan moo dàq jëw réew moo nga xam ni lan la ñuy concours kan moo dàq xaw wi sutura nit ki kan moo dàq yàq deru nit ki kan moo dàq humilier nit ki réew moo nga xamante ni tey jii nii mais bala nga am aw tur wala nga am buzz mooy yow yaay jigéen joo nga xam ni yaa dàq xaw wi sa sutura tey yaa dàq xaw wi say cër ñooñu mooy ñi nga xamante ni tey ñooy ñu am valeur ci suñu réew moo nga xamante ni tey ñi ñu war a orienté jubbanti ñu teg ñu ci yoonu siraatal mustaqim ñooña la ñu gën a ñàkkal fayda ñooña la ñu gën a desal ginnaaw mais man yi encore une fois lu mel ni message yi dafay jaadu nit ñi di ko tas dafay jaadu tamit aussi ñi nga xam ni dañuy wax ñuy gën di yaatal façon message yi vraiment ñoo ngi saluer waat bu baax mbokk yi ci seen message bu am solo bii nga xamante ni ñoo ngi ko tudde concours naka la ñuy sang néew te maire bi jël bee di leen joxaat dig daje ci kanam tuuti ñu andiwaat beneen message wasalaamu aleykum wa rahmatullah. ok ñi gannaaw bi ñu seetaane vidéo bi ba pare ñu lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën ci chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax